acca ndeysaan final baa ngi noonu diggante Ordinateur bu Njongon Toubacouta bu Mbulum Ordinateur bu Njongon Toubacouta bu Mbulum acca ndeysaan Ordinateur lañ jàkkaarloo Toubacouta moo ñu woon ginnaaw acca musique final bi na ànd ak musique boobu acca ndeysaan ñoo ngi bëgge waa Mbulum di bëgge waa Njongon acca 100% Mbulum TV ila nu ne final ba sifflé diggante Ordinateur bu Njongon Toubacouta bu Mbulum Ordinateur Toubacouta arbitre dañu sóor rek Ordinateur Toubacouta Ordinateur Toubacouta musique boobu amare jigéen la bega mayotide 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 Thank you.
Sana arbitre ci aden pause ale mi-temps xewtana Njaanjaay Wolof aca ndeysaan bege a Mbaye Touré yala Njaanjaay Wolof ndeysaan i refo xe andoona yee ndeysaan a ndama inu connexion ne i njalta maaga refu Mbaye Touré ndeysaan bege a Seydou Diouf ndeysaan ndeysaan maa ngi bege waa Njaanjaay Wolof yëpp aca képp kuy bege 100% Mbouloum TV maa ngi lay bege di la siyaar Aliou Ba Pelere de beske mu ma kon ñima coore kor a ramatuye aca ndeysaan me ka xewta kam ngel ne Njaanjaay Wolof ndeysaan i njega meen a Reme Njaay Amadou Bagaler Gorgui Njaay ndeysaan borom Djilor Saloum jey Diop Allahu akbar kor a ramatuye aca Omar Diallo bege naa la siyaar naa la aca ndeysaan di bege Mama Thiali Senghor borom Mbouloum ndeysaan maa koy bege di ko siyaar waaw aca ndeysaan Bouba Didi Camara maa ngi lay bege di la siyaar Toubacouta daw na jël ko Toubacouta jël na ko Toubacouta jël na ko Toubacouta daw na jël ko Allahu akbar Toubacouta bu Mbouloum mama ordinateur bu Ndiogone Toubacouta bu Mbouloum daan na ordinateur bu Ndiogone Toubacouta bu Mbouloum mama ordinateur bu Ndiogone final ndeysaan meke xewta nañu Njaanjaay Wolof a xewta de aca félicitations à Toubacouta du courage à ordinateur il n'est pas démérité ndeysaan Toubacouta bu Mbouloum a ngi noonu xale ba ngay yëngal xale ba ngay yëngal bu koy ne gàncax doole waaw Thank you.